بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون mbokki jullit yu tedd yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak lépp lu nekk seen diggante yàlla miy dundal yàlla mi rey yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan gi attan lépp ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moom dong mooy buur bi xëyoo jaamu ga di jur njëriñ ñàkk jaamu ga di jur la tey ak ëllëg ñu ngi seede ne moo tànn suñu sang suñu soppe ki ñuy giite di ñu jëmee ci yàlla muy Muhammad ibn Abdullahi muy jaamam def ko it muy ci yonent yi yonent boobu matal na mission bi nga xam ne moom la ko sama borom subhanahu wa taala joxoon jotale ne amaana bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala dénkoon kon jullit yàlla ak ay sëlmalam yàlla bum dañ di nekk ci kaw yonentu boobu ak mboolem waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ba faw ba faw ba faw gannaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci ragal yàlla tey wax ju jub wax ju dëggu wax juñ xam yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla tey wax lu jub tey wax lu baax tey wax luy defar wuttoo wax luy yàq tey wax lu ngeen xam wuttoo wax lu ngeen xamul yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida nee na su ngeen ko defee seen mbir yëpp ma defar ko lépp nag la wax yuslih lakum a'malakum du ma ca yem jéggal leen seeni ñaawtiif wa yaghfir lakum dunubakum te su ngeen ko defee topp ngeen yàlla topp ngeen yonent bi te ku topp yàlla ak yonentum texe àdduna ak àllaaxira wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faada fawdan azima mbokki jullit yi ginnaaw dénk leen ragal yàlla dénk ko sama bopp thème bi xutba gi di tourné tey mooy ay nasaih ay conseil ak i tawjihaat ay orientation yoo xam ne maa ngi koy jéem a def jëmee ko ci ash-sha'b as-sénégali muy peuple Sénégal ci waajal gi ñuy waajal ay élection muy élection présidentielle yii ñuy def ci 2019 bi insha allahu taala lu tax ma tànn mawduu xutba gi mooy dañoo gis ne lu bari ci nit ñi ci jamono bii mbir moomu lañ jël def ko muy xew-xew bu rëy te xew-xew bu rëy la nag tey mooy actualité ci réew mi ci la médias yi di wax ci la bindkat yi di bind intixaabaat yooyu nag muy élection yooyu ñu war a def pour tànn njiitum réew du lu gan ci Sénégal bu ma jumul ñu ngi ko commencé def 1963 ba ci 2019 bi bu ma jumul def nañ fi lu mu gàtt 9 élections présidentielles laa wax nag kon loolu du gan ci réew mi yàgg nañ ko def mais bu ñëw rek ak i fitnaam ak i coowam ak i sacrifice am ak i nangam ak nangam loolu nag di xew ci réew muñ ne 95% bi ay musulman lañ jaadu na ñu di ko waxtaanee moo tax ma tànn xutba gi mbokki jullit yu tedd yi balaa may dugg ci élection yi di wax ñun ash-sha'bu sénégal yi ñun peuple bi ban taxawaay lañ war a am ñu posé ay candidat ban taxawaay lañ war a am yow mi dem bay voté ji ban taxawaay nga war a am avant tout ñun ñëpp nañ bokk xam ne nguur ak fal ak njiit ak lépp lu ci aju ci loxol yàlla la nekk moom dong tabaraka alladi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir keneen ku nguur nekk ca loxo nga ne yaa ko moom waxal boo ñemee ku ko mos a wax sama borom nangu waat na ko suul la ci biir suuf qul allahumma malikal mulk yàlla nee na yow yonent bi waxal jaam ñi ne leen yàlla moo moom nguur tu'til mulka man tasha ku ko soob la koy jox waaye wa tanzi'ul mulka mimman tasha ku ko neexit mu nocciwaat ko ci yow mooy foqarni ko nangu ko ginnaaw ba mu la ko joxee dañuy déggee ci baatu tanzi'u boobu mu jëfandikoo ne nguur néew na ku ko am ba delloowaat ko ci sa sago ci sa coobare bopp rek danay am waaye du bari lu mu am le plupart rek moom dañ koy foqandi ci yow rek benn ñu foqandi ko ci yow ci ay carte électeur wa ilaa ñu foqandi ko ci yow ci coup d'état wala leneen ak leneen yal na yàlla musal ñu ci coup d'état baaxul ci mu réew kon nguur loxol yàlla ci la nekk moo koy jox ku ko soob yàlla wax na ci aaya ba tey ne maay teddal ku ma soob mën na xam yow sa tedd nga ci ñàkk a jot nguur la nekk kon boo laajee nguur yàlla joxul la noo war a def sant ko mën na xam nag yow sa tedd nga ci jot nguur la nekk kon wa tu'izzu man tasha duwul ne kum ñàkk a jox nguur dalaa toroxal déedéet wa tuzillu man tasha yàlla mu ne mooy toroxal ku ko soob am na koo xam ne ak torox tàngeem yàlla nga ko denc ci nguur kooku buy laaj nguur ndax jàmmam lay laaj kon yàlla mu ne maay teddal ku ma soob maay toroxal ku ma soob nguur daal yàlla nee na yéen sañ ngeen a dem di voté ji def ay sabab waaye man yàlla maay fal loolu rek laa bëgg ñu teel koo xam bu ko ñëpp xamee rek jàmm ne ñooy ginnaaw bu ñu xamee loolu mbokk yi ñu xam ne it yàlla ba nguur nekkee ci loxoom muy fal ku ko soob yàlla dina fal ku mu bëgg maanaam partenaire am dina fal it noonam foofu la yàlla wuteeg nit moom buy fal waayam rek waaye yàlla jox na nguur googu waayam jox na ko kulul waayam ma jox leen exemple bu gàtt rek ci histoire aduna yépp
ñeenti nit ñoo mos a yilif adduna bi yëpp ñeenti nit ñoo mos a am pouvoir boo xam ne daj na adduna bi ñaar ñi ay jullit lañ ñaar ñi ay yéeféer lañ kon xam ngeen ne kay nguur yàlla dina ko jox waayam waaye dina ko jox noonam ma gën leen koo jege yonent yàlla Suleymaan xanaa yéen ñëpp xam ngeen ko moo tax woon ne yàlla jox ma nguur gootul joxati kenn sama ginnaaw moo tax li mu am ginnaawam beneen ruwaa amul ko te prophète la de aaya boobu danaa ci tegtaloo lu bari waaye ci kanam tuuti rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab kooku yàlla jox na ko nguur Suleymaan bokk na ci ñeent ñooñu nga xam ne seen nguur yilifoon na adduna bi yëpp waxuma la nit ñi kese de même picc yi ak rab yi animaux yi yëpp Suleymaan da leen yilif di leen atte di dégg li ñuy wax ñuy dégg lu muy wax moo fi indi wa tafaqada at-tayra fa qaala maa lii la ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin baba mi jaar kon nguur bu yaatoo ngoog rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab comme doomu aadama daa gaaw a fàtte li ma soxla ci aaya bi ginnaaw yàlla jox na nguur yonentu yàlla Suleymaan kon nguur ki jàpp ne attan na ko sañ na koo laaj ñaan ko yàlla avant muy dagaan baatu askan wi ñaan ko yàlla avant muy dagaan baatu askan wi ginnaaw Suleymaan ibnu Daawuda koo xaritu yàlla la ci ñu gën a ragal yàlla la bokk yàlla tànn na noonam boo xam ne boo yoon wër noonu yàlla yi gannaaw Iblis moom ngay teg ca kaw jox ko nguur mooy kan Firawna mi beewoon ba yegg ci woote ne mooy yàlla maa alimtu lakum min ilahin gayri ne yéen waa Égypte amul yàlla ju ma leen xamal bu dul man rek ay seen yàlla te terewul yàlla teg nguur ci loxo te ba mu waxee loolu yàlla noccigu ko bàyyi na ko fa di ko continuer di jay muy jay ba tooñ mooy ba bugg a not ab peuple am mooy seet aw xeet nga xam ne dañoo néew doole mu leen di jaamloo ba mbir ma métti sama borom jëppi ko fokkati nguur gi ci moom kon li ñu war a jàngatee foofu ci ñaari aay yii ma leen waxal mbokk yi mooy duwul ne ki yàlla fal ci ñi doon xëccoo moom mooy ki gën ñi ci des duwul ne ki yàlla xañ ki ñu fal da koo gën jamais yàlla dana jox nguur waayam waaye dana ko jox noonam yow ñun nag xamuñ ki mu ko jox waayam la wala noonam la waaye yàlla xam ne waa ji xam na bu waa ji nekkee ci li yàlla gërëm xam na ne waaye yàlla la bu ci nekkul xam na ne noonu yàlla la yàlla moom laa yaxfaa alayhi shay kon nag mbokk yi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi posé ay candidat sañ nañ ko am nañ liberté bi ginnaaw comme ñun réew moo xam ne dañoo nekk ci réew moo xam ne xaanun la ñuy doxal luwaay tëral na ay charte ay critères soo ko matalee sañ ngaa déposer sa candidat ñu xool bu ñu vérifier bu normalé ñu ne la jàllal am nga xorriya boobu yow politicien bi wala même yow ki dul politicien yow citoyen bi rek waaye tamit chambre bi tamit mooy peuple bi am nañ xorriya ñoom it tànn ku dal seen xel ku leen soob ñu votel ko te doo leen ci forcé doo leen ci indil benn fitna mais pourquoi bu élection jublu si rek fitna yi di bari lan la mbokk yi fekk am nga droit laaj ki ngay laaj am na droit jox la am na droit banque loxoom lu fi war a indi fitna may ma am wala may ma déedéet joxuma la ndax wóoluwuma la lu fi war a indi fitna bu ci fitna amee rek am na ku jubadi te man ñi ma koy tuumaal mooy ñii laaj ñooñu laa koy tuumaal moo xam ña nekk ca kaw ñañ joxoon ñu bëgg ñu joxaat leen moo xam ñii laaj bëgg ñu jox leen bu fitna amee rek ñooñu laa koy tuumaal ndax bu loolu fekk laajaguñu rek fitna du am kon dama jàpp ne ñoom ci seen i wax ak seen i doxalin ñooy créer fitna yi nañ bàyyi xel loolu mbokk yi waaye ñoom ñaar ñëpp mooy kii laaj ak ki ñuy laaj mooy candidat yi ak peuple bi yëpp mooy yow mi leen di votel benn objectif la ñu war a am bu dee xam nañ suñu bopp benn objectif mooy lan fexe ba dimbale suñu réew mii di Sénégal fexe ba Sénégal bokk ci réew yi gën a développé ci àdduna ci xam-xam ci nite ci koom-koom ci leneen ak leneen waaye fexe ba défendre peuple bi dëkkee réew mi bañ am sécurité lii bu nekkee objectif bu kii laaj nekk objectif bu kii joxe ban fitna moo war a am mbokk yi jox leen ma defaral leen réew mi ñu ne la am ban fitna moo ci war a am jox leen ma defaral leen réew mi ñu ne yaakaaruñ na man nga ko kee lañ gën a wóolu jox ko kee ban fitna moo ci war a am objectif yi moo nekkul benn dafa am koo xam ne mu ngi posé candidat yéen a ko gën a xam objectif am du dara lu dul na siiw moo ko gën a wóor ne xelam juróom-ñaari xelam daju sax ne danañ ko fal mais na siiw nañ ko xam rek comme affaire yi dafa yomb état muy financé lépp nga am say partenaire ñu jàpp ci suuf waaye fa lillahi alhamdu organisation bu mujj bii ñu tuddee xaw ma nan parrainage baax na fi moom sakkan na ci poos réew mi waaw mbokk yi kon bu objectif bi nekkoon defar réew mi fitna du am loolu laa bëgg a wax cooli du am maa ngi leen di dénk aaya bi yàlla di wax ak yéen ci alquran wal takum minkum ummatun yad'una ila alxayri fexe leen ba nekk peuple boo xam ne dañuy woo seen askan jëmee leen ci njub fexe leen yéen njiit yi surtout ngeen nekk njiit ay dirigeants yoo xam ne dañuy woo seen peuple jëmee leen ci lépp lu baax waaye di leen tere lépp lu bon yàlla mu ne ñii def loolu ñooñu ñooy ñi texe àdduna ak àllaaxira fexe leen bokk ci ñiy texe waaye maa ngi leen di dénk na ngeen def lu ngeen man pour liggéeyal askan wi te ak siyaasi yi mooy politicien benn mission la am mooy liggéeyal réewam gis nga baatu siyaasa buñ delloo ci lugal arabiya biñ jàng li muy tekki mooy kuy doxal ay mbir mooy kuy defal ay mbir c'est-à-dire politicien mooy defar kat kon kooku ndax yàqaloo nañ ko ndax waxaloo nañ ko luy yàq ndax jëfaloo nañ ko luy yàq
ndax sàcciloon nañ ko ndax xasteloon nañ ko ndax leneen waaye gis nga damay wax ne buñ ne siyaasa nag ma ne ban siyaasa biñ xam ama wala siyaasa biñ xam ci Sénégal biñ xam ci Sénégal moom salte ba ñu bëree bëri seexlu ko buñ ne diw politicien la rek ñëpp na cëb jàpp nañu du mën a wax dëgg mu te fekk kooku moo waroon a wax dëgg kooku moo waroon a defar. mbokk yi yow mi nga xam ne politicien nga pare pour liggéeyal sa askan maa ngi lay dénk bul dellu ginnaaw ci loolu sax ca waaye sellal ko nag fexe ba yiñ lay tuumaal nga teggi tuuma yooyu lu tax ma la koy digal yonent bi moo ne ahabbu nnaasu ila allahi anfa'uhum wala an amshi maa axi lmuslimi fi xaajatin ahabba ilayya min an a'takifa fi masjidi hada shahran rawahu tabarani jaam bi yàlla gën a bëgg ci mboolem jaam ñi mooy jaam bi gën a am njëriñ ci aw nitam bu fekkee yow politicien nga sa rêve yëpp nekk defar sa réew ngay ñafe loo mën pour réew mi dem ci kanam wallahi jàppal na yaa ngi bokk ci jaam bi yàlla gën a sopp ci ay jaamam xoolal bu amee kuy naafile 1000 rakaa par bis xamal na gënu laa jege yàlla su fekkee dëggu nga sellal nga yonentoo ko wax mu teg ci moom yonent bi wax bu ñu koy dëggal exemple bi ci bopp mu ne man Muhammad mi yàlla yónni ci yéen ma ànd ak kenn ci sama frères yi ci musulman yi di dox pour benn soxla bu mu am ma jàppale ko ca ma accompagner ko ca moo ma gënal ma sax ci sama jàkk ji diiru 1 mois bu ma génnut kon politicien bi bu fexee ba yóbbu réew mi ca kaw bu fexee ba defar nit ñi bu fexee ba yeexalu nit ñi defar yàq yi fi nekk mu def lu mën pour jëlee ko fa kii ku ko gën a am yaakaar ci nit ñi moo tax ma ne asiyaasatu hiya diin politique mooy jëmmi diina mais niñ koy defee mooy tax mu baax wala niñ koy defee moo tax mu bon nañ bàyyi xel loolu mbokk yi mi yow moo xam ne yaa ngi jéem a soobu ci politique bàyyil xel aaya alquran bii ma jàng ak hadis yonent yàlla bii ma jàng ndax nga am ci cër mbokk yi ci ñaareelu pàcc bi ci xutba gi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi dénk suñ bopp ñu sax ci ragal yàlla kem niñ ko manee maa ngi bëgg a xamal sama bopp xamal jullit ñëpp ne lii ñuy tuddee ak palteef muy nguur dafa am ay pieds yu koy téye yoo xam ne mooy asaas yi mooy fondement yi bu nekkul ci yow bul sax jéem a jege fuñ koy laajee bu ñëpp dajee woon ci yow ne yow la ñuy fal bañal bi nassil quraanil karim ñaari aaya moo ko jàngalee ci alquraanul karim bu njëkk bi yàlla ñu koy nettali ci làmmeñu doom bu jigéenu yonentu yàlla Shuayb ba mu demee di rooti ànd ak mbokkam ma gis yonentu yàlla Muusa na leen Muusa dimbale ak njaxlaf bi mu gisoon ci moom ak ragal yàlla gam leen wan ca yoon wa tax na ñu xam ne kii ku wóor la kii ku dëgër la ñu ñëw ci seen papa lan lañ ko wax yaa abati stajirhu yow yàlla jëlal kii def ko employé mooy fal ko rek inna xayra man istajarta al qawiyul amin xam nga ku gën ku ngeen di voté yéen askan wi alquran mooy wax ñu ne mu ne mooy alqawiyu lan mooy qawiyu ku dëgër mooy lan borom xam-xam koo xam ne am na expérience yore nguur am xam-xam nag ak am xam-xam bu ñuy doxalee nguur bokkul xam-xam bu ñuy doxalee nguur nag bu ma ko wax mukk seen xel daj ne keneen a koy jàngale ca occidentaux yi déedéet alquranul karim rëdd na ko te ñi jaar ci yoon boobu alquran rëdd yëpp réussir nañ seen doxalinu nguur jëlal Omar ibn Abdul Aziz jëlal xurafaawul arbaa jëlal ñeneen ak ñeneen ba ci Zahid bi Bars mi nga xam ne ci ñu mujj ñi la bokk ba ci Salahuddin al Ayubi l'islam tëlewut nu ñuy jàngale politique xam nga lu indi problème bii ñuy dund ci Sénégal ci politique mooy école yi ñuy jàngal politique dañuy gëmloo yoo xam ne bokkut ak nite mooy yow sa objectif mooy na nga toog ci siège bi noo mën a def ba am ko sacrifice boo mën a def fen woo mën a def foo mën a jaar ba àgg fa rek jaar fa est-ce que loolu mooy njub inna xayra man istajarta al qawiyul amin ki ñuy fal ak ku ñuy dénk poste bu mu mën di doon nañ seet ci moom ñaar ndax ku ko maîtriser la am na capacité bi wala déet benn buñ ko seetee ba gis ko ñu seet ba xam ndax ku wóor la wala déet ku honnête la wala déet ndax it ëpp fi xam-xam ñu dénk la réew mi nga luubal suñu alal wala def ci neneen ak neneen boobu doxul moo tax alquran ne ñaar yi mooy asaas yi ñaar yi mooy pays yi na am xam-xam ba te na am njub ga moo tax demaatal ci suratu yusuf alayhi salaam yonent yàlla yusuf ba muy laaj nguur lan la wax ij'alni ala xazaa'inil ard def ma ministre bi nga xam ne moom ngay dénk mbooleem koom-koomu réew mi ndax inni xafidun alim ndax man ku wóor laa du ma sàcc du ma luubal du ma tiriya du ma njaaba njalle waaye alim ku maîtriser la domaine boobu jox ma ñaari aaya xam nga lan lañ ci tegtalee buur ñaar rek la ci gaa yi dajee ne la yaa am capacité bi yaa ko yeyoo kaay ñu fal la nga ñëw mooy yonent yàlla Moussa ca doomi Shuaybu ya istajadu inna xayra man istajata al qawiyul amin wala koo xam ne yëg na ne capacité bi mu ngi ci moom am njub gi mu wóor ko ne bu toogee danañ ko jox ku ko yeyee ut mu yàq réew mi na posé candidat laaj kooku mooy Yusuf alayhi salaam moo tax mu ne ij'alni ala xazaa'ini al ard inni xafidun alim ñaari aay yi nag mooy secret politique ci alquran moo jàngale doxalinu politique moo ko tënk waaye sirru bii fal nit ci politique it ci la aju dama ciy waxtaan ak benn mag bu xam alquran mu ne ma seetantalal aaya bu njëkk bii wax ci Moussa mu ngi ci suratu Qasas
aaya ñaareel bii wax ci Yuusuf mu ngi ci suratu Yuusuf bii wax ci Qasas mooy aaya 66 adadu Allah bii wax ci Yuusuf mooy aaya 55 adadu mujibu nee na politicien pour mu am li mu bëgg ñaara ko koy may fokk mu am Qasas maanaam ay jaar-jaar ay mbir yum réalisé yoo xam ne nit ñi dañ ci teg seen bët waaye tëll fële rek am sa xaalis jékki-jékki ñëw na jox leen ma ba nit ñi ñàkk fu la ba lay fal fokk nga def luñ teg seen bët Qasas yaa ngóog ñu mën koo nettali moo fi def lii moo fi def lii moo fi waxuma maa fi def lii de moo fi def lii moo saf loolu mooy Qasas yi yonentu yi nettali wuñ ci alxuraan maa def nangam yàllaay nettali dañoo def nangam mu ne politicien fokk mu am ay jaloore benn ngi noonu Yuusuf nag lu mu fa soxla mu ne bayre ba fokk mu am bayre it amal jaloore yi dul jeex ba amul bayre foo demee daanuwaat nee na bu la yàlla rënk ko ci allahu bii mu rënk ko ci mujibu muy allahu mujibu yàlla mooy nangu nee na dund ko boo laajee nguur da nga ko xam waxuma ay secret wirde de nga doxal li aaya bi wax laa wax kon mbokk yi ci li ma jot a wax rek war ngeen cee déggee ne l'islam bañut koy laaj nguur l'islam bañ ku ne waa ji laajal ma fal la maanaam bañut koy voté waaye nag dafa tëral niñ koy defee bu ñu wàccee yoon wa baaxatul feeg ñu ngi tegu ci yoon wa baax na mbokki jullit yi maa ngi dénk chambu bi ginnaaw politiciens yi ñi nga xam ne ñooy voté nañ xam ne sa carte bii nga yore pour voter ko ab shahada la ab témoignage la boo xam ne bu ëllëgee ca kanam yàlla dana la teewal audité la ko waaw sa tuktabu shahadatuhum wa yusaluna seede la de parce que ki nga voteel da ngaa seede ni kii ku jub la ku mën a xamee réew mi la ku nangam ak nangam la nga fal ko yaa ko seede xam nga li tax ma waxee ko ci façon boobu ñun ñu bari ni ñu war a tànnee duñ koy tànnee ab jullit ma wax leen ko tey su waree voté ci avant muy voté dafa war a def istixaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul def lu am solo te deful istixaara ba pare mooy tànnloo sa bopp puisque yow candidature bi ñëw wax ba convaincre la dafa wax rek mais amoo benn preuve ci li mu wax ndax mën na ko bu toogee dana ko defam déet amoo ci benn yaqin yaakaar rek kon nag bu mu la gondi bala nga koy voteel defal salaatul istixaar yonent bee ko jàngale ñaari rakaa ngay julli boo sëlmalee na yàlla mbir mii ma bugg a def mooy lan sama carte bii ma nar a voteel diw yow yaa xam ka nga nar a voteel su dee voteel ko moo gën ci man gën ci askan wi moo gën ci sama dund adduna moo gën sama dund alaxira jàppandal ma def ko bu dee gënut ci man nag génnee ko ci sama xol bi soo ko defee bu yàlla dogalee nga voteel ko rek voteel ko moo gën ci yow wàcc nga kon xam leen ni ñuy voté avant ñuy dem di voté ji loolu mooy muccuwaay bi mais diw topp mbedd mi diw moo mën nangam diw moo wax ba fal ko bu ëllëgee lum luubal bu ëllëgee jubadi gum def am nga ca part de responsabilité bu ëllëgee bàkkaar bi yéen a koy séddoo ndax yaa ko séddee woon soo témoigné ne waa ji ku dëggu la kay waa ji ku wóor la ñu jël ko mu sàcc ku ñu lor sa tuktabu shahadatuhum wa yusaluun gaa ñi nag bu ñuy ut ñoom ñëpp dañuy jub moom ñoom ñëpp dañuy baax ñoom ñëpp dañuy neex deret ñoom ñëpp dañuy jege askan wi seen numéro téléphone ci mbedd mi nga koy xamee waaye ay bu ñu jotee ba xam moo tax jarul yéen nit ñi de mbokk yi bokk na ci mbir yi ñuy nemmeeku ci élection yi buñ jublu see fii ci Sénégal mu nekk lu xaraam lool yenn politiciens yi fexe gi ñuy fexe bay jéem a nger askan wi pour ñu jaay leen seen i carte benn 10 000 francs benn 2 000 francs ñu jëndee la ko yow yaa gën a cher loolu 1 million 1 milliard yaa ko gën a cher te carte bi boo ko joxee mooy joxe nga sa bopp boo nangoo woteel nit ci cadre moo ma jox nangam yow xamal ne jaay nga ko sa bopp moo tax looy gis boo ëllëgee fu ko neex mu yóbbu la ndax yaa ko jaay sa bopp yow moomatoo sa bopp esclave nga rek esclave bi ñu doon bañ moom nga defaat sa bopp duñ jaay nag yow nga jaay sa bopp kenn mënu ci dara kon bul nangu bokk na ci lii wane ne nit ki ku jubadi la ku ñëw naan la voteel ma temps ngi nii bu la ko waxee rek jubut da lay nger waaw kuy laaj am réew ci nger muy corruption bu jëlee réew ndax corruption dana dënc ci réew ma nañu waxante dëkk am lii voteel ma nger mu ngi noonu te soo ko defee nit ba falu nger googu rek mooy continuer moo tax loolu nag cité uma ci kenn moo tax ba bisu tey jii problème bi ñuy dégg Sénégal génn góor baar bu rouge bi ci réew yi dàq koromp ci adduna bi ñoo ko wax wala déet dëgg la loolu lu ko waral mooy nañ doon utee te li ma wax yéen ñëpp xam ngeen ko émane uma ko ci ñi nekk ci pouvoir bi rek même opposition bi ñi ci am man da ngay gis ñuy def loolu li ma ñaawlu tam ñaaw ci képp ko am xel mooy am 2000 bi am 10 000 bi pour voter ma jënd nit ki yow nga nangu ko yow soo ko defee wor nga sa askan li ngay def noonu lu nger la te nger lu xaraam la ci diine l'islam yéen ñëpp xam ngeen loolu bokk na ci mbir yi ñuy nemmeeku ci élection yi mbokk yi te war koo moytu baaxul mooy tazkiyatul nufuus yi ñuy gis ci yenn murashaxuñ mooy yenn candidat yi dañuy faral di gis ne ñoom dañuy sellal seen bopp gis nga politique lu sew la ci l'islam dañ la ñëwal nga présenté ñu programme wax ñu ne man kat lii la am yéene def teg ci insha allah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an insha allah xam nga li trompé gaay bu ma ngeen ma voteelee danaa def nangam danaa te doo wax insha allah benn yoon même bu dee loolu looy man la da nga toog def boo moytuwul def ko tëla teg ca insha allah soo indee programme bi ba mat baax na waaye nag bu ca teg xas keneen
politique gu Sénégal nag da ngay wane ne sa programme dafa baax waaye moom rek a baax programme mu keneen ku dul yow baaxul loolu mooy tazkiyatu nafsi alquran da koy tere yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa nit nag loolu feebaram la lu mu am rek day jàpp ne moo gën da nga naan sama programme bi sama candidat sama parti bi sa téléphone bi sax da ngay jàpp ne moo gën ci téléphone yëpp loolu mooy tazkiyatu nafsi alquran dañu koy tere andil ñu yow li nga programmé bu ñu doyee ñu jël keneen ka lam programmé nga bàyyi ko mu wax ko mais lefetal sa programme ba ku ko gis tàcc ñaawal programme mu jàmbur ba ku ko gis na cëm xaste mu ngi foofu tazkiyatu nafsi mu ngi foofu te alquran da koo tere nañ ko moytu bokk na ci yi ñuy nemmeeku ci élection yi tawuñ koo moytu wax ju bari ji bam ñuy xaw a yàqal liggéey ak jaamu yàlla wax élection moom moog coow ñoo ànd mais wax ji dem ba yàqal ñu liggéey nag wax ji dem ba yàqal ñu jaamu yàlla doo xamante looy julli ndax lan da ngay nekk di weerante diwa man bañ ne allahu akbar nga dugg ci jàkka ji sa xel mi naan diw nangam ba ne asalaamaaleykum julli woo da nga toog sa barabu liggéeykaay di liggéey kii naan la jaay ma nangam sa xel ma nekkul ca la nga doon weerante rek ca la nekk nee naa ñaari élection ak ay combat de lutteurs yi ñuy gis li muy yàqal nit ñi ci liggéey ak jaamu yàlla ci réew mi kenn xamul lu mu toll wax ju bari ji rek moo ko waral ndax nit lu muy faral di wax mooy nekk ci xelam da nga dem sax ba gént ñu ne la diw boo moytul mooy falu nga yeewu def sa boppam sëriñ nag ne diw de wax nañ ma fekk la nga ko doon wax moo nekk sa xel mi nga faral ko ñu wax la ko ci gént nañ moytu wax ju bari ji wax mënta ñàkk ci élection waaye nañ xam suñ bopp wax dafa cher yonent bi nee na ku gëm yàlla gëm yonentam bi waxal lu baax bu jeexee noppil bul tari caaxaan bokk na ci ñuy nemmee ko mbokk yi siiwal yu ñaaw yi fi ñu toll ni candidature ku ne da ngay am gàngoor bu nekk sa gannaaw di am say agent secret ñu lay gëstul ayibu keneen loo xam ci moom ci naka sudul noonu pare nga wan ko askan wi waaw kuy laaj réew ci sulli sutura bu jotee réew mi ndax dana suturaal askan wi te yàlla wax nañu ci alquran aaya bi mu ne yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuhallazina amanu tanibu kasiran min ad-danni muccu leen di njort ndax inna ba'da danni ismun la ma soxla ca laaya ja rek mooy wala tajassasu bu leen nekk di def agent secret di gëstu seen mbiru nawleb jullit wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn jëw kenn bu kenn xas kenn di jëw sa moromu jullit yàlla mu ne mel na ni dagg aw yaramam def ko saam togg di lekk ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumu waxuma xasante waaye saaga wax dégg ci élection ci Sénégal saaga laa wax saaga carrément may laaj mag jëmm mu am ñeen fukki at wala fanweeri at taxaw di laaj réew di saaga xanaa doomam yi nekk ci këram sax war nañ ko waree kooku bu jotee réew ëllëg kan lay yar yow bu fekkee li ngay am mënoo ko am ci loolu dangaa saaga geddal dem toog fële lan mooy saaga te miin nañ ko loolu ci géewu politique bi mu ñaawaloon ak xasta yi nee naa politiciens yi Sénégal moom xaw ma kan waaye yu Sénégal yi moom xam naa dinañu wax dara bu ñëwaatee nu ñuy duggee seen kër dana leen jaaxal ndax ay góor lañ fa bàyyi xale yu ndaw ñooy toog di xam ne yow li ngay wax ni gëmoo ko du dëgg ci yow xale yu ndaw ñooy toog di xam ne li ngay wax ni xasta la sos la mën na xam sax yaa leen jur kon xaste bi tamante ndëmb mi ñuy nemmeeku jëwante bi yàqalante bi jéem a galgal bi ci suuf bi ci wàllu mystique ci leneen ak leneen lu xaraam la ci sharia nañ ko xam kuy wut réew nag di ko wutee ci lu xaraam boo ko jotee lu xaraam rek ngay def maa ko wax te waxu yàlla laa nettali yàlla nee na inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishata fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun gaa yi nga xam ne seen objectif yëpp mooy tasaare lu ñaaw liñ xam ci jullit ñi nee na lahum adabun alim fi dunya wal axira danaa leen mbugal man yàlla fii ci àdduna bu ëllëgee àlaxira ma mbugal leen xam nga mbugalam àdduna mi mooy lan sa mbokkam jullit looy gëstu ci moom ci lu ñaaw ba pare ko publier doo dee te yàlla natawul la loolu yow it mbugal maa ngoog boo demee àlaxira yàlla dugal la safara bu lay jégal te pour mu jégal la sa mbokk mi rek moo lay jégal wallahu yaalamu wa antum la taalamuun li may wax ne dana mel am ñoo xam ne day mel ci ñoom comme léebag luppee yàlla mu ne waaye man xam naa lu ngeen xamul te bu ëllëgee lay leer kon mbokk yi nañ moytu politique yi wi surtout coolu bari léeg xaste beeg nangam man daal li ñu wax te alquran wax ko sunna wax ko yonent bi jàngal ñu ko te nite loolu la nangu mooy ku ne sañ ngaa laaj boo laajee ñu jox la gongo defaral ñu suñum réew boo demee ba tële neel tëne naa delloo naa leen nee naa loolu nag da nga ko gis ci tubaab waaye doo ko gis ci africain yi mukk maa tële woon delloo naa leen wala boo laajee ñu ne la doyoo ñu diwoo ñu doy te diw moom mooy ka askan wi tànn nañ bàyyi kooku mu doxal yow miñ laajoon nga jéem a continuer liggéeyaat su fekkee am programme bi nga waxoon pour doxal réew mi la demal nga jébbal ko kañ teg ci njiitu réew mi pour liggéeyal sa réew Sénégal laa gis muy réew moo xam ne c'est rare ba fa rare yem opposant taxaw rafet lu benn acte bu rafet boo xam ne ki nekk pouvoir moo ko def ndax loolu nite la man kay li ma nangu su baaxee neel baax na su baaxul nga ne ko baaxut lii mooy nite lii mooy ak dëggu waaye bu baaxee nga gas suul bu bonee nga publier ci kaw ku koy def juboo yow ma nekk ca kaw ak yow mi nekk ci suuf di laaj laa wax ku ko ci def juboo ndax loolu bokkut ci ak adaalatu mooy mandu te yàlla lim ñu digal mooy ñu mandu mooy bu baaxee nga ne baax na bu bonee nga ne bon na soo mënul loolu nga noppi bañ a wax ba mu baaxee bañ a wax ba mu bonee mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp surtout ndaw ñi ñun ñoo gën a cher xaalis ñun ñoo gën a cher président de la république
ñoo gën a cher opposant bu mën di doon. kon bu ñu kenn jaral jaay suñ ngor bu ñu kenn jaral yee fitna ci suñu diggante bu élection jotee famille yu bari fitna dafay am ba doom ak baay mën nañoo dogoo ci élection frère ak sœuram frère ak frèram jëkkër ak jabaram li yëpp di ay fitna yuy faral di toog ay sëy sax day tas ci ay élection buñ nangu loolu ku nekk am nga droit voter kala soob insha allahu taala waaye ñu xam ne nag bu ëllëgee yàlla moom mooy tànn ku ko soob mu fal ko ku fi mën di toog li ñuy wax naan occidentaux yi ñooy fal nangam ay wax la rek mën nañoo def pexe wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin wallahi bu adduna bi yëpp daje woon pour fal benn nit yàlla bañ du am bu yàlla pare woon fal benn nit adduna bi yëpp bañ yàlla fal ko ndax malikal mulki tu'til mulka man tasha aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin yàlla na yàlla saxal jàmm ci réew mi réewu Sénégal yàlla bu mosa bokk ci réew yi tàkk ci élection ak leneen lu dul élection bi jaahi nabina Muhammad wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa إلا ليعبدون